salaamaaleykum la famille salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum mbokk Gambia yaa ngi sa canal famille 221 TV ak sa frère le Sénégambien boss Mr Thiam gars yi nuyu naa leen bëgg naa leen di leen jox seen wàccuwaay di bëgg képp koo xamante ni farama rek nga sama gars yi fan yi moom dañoo wax a kaaju ndax Wally Seck toj na fi def na fi dóob mais gars yi li am solo ba am solo mooy li ñu waxtaanee tey muy jàpp bi nga xamante ni jàpp nañ ko Guy Marius Sagna tey fële ca Guédiawaye bi mu génnee ànd ak ay gaayam doon ñaxtu ci li nga xamante ni mooy seeraayu dund gi ñaxtu pour li nga xamante ni mooy ni nañu wàññi dund gi ñaxtu pour askanu Sénégal mën a nekk ci benn dund boo xamante ni mooy dund bu gën mais nag gars yi may invité ñi nga xamante ni ñooy toute la population sénégalaise de grâce bu ay acteurs yu mel ni Guy Marius Sagna génn li ñu def defuñu ko pour ñoom kese dañ koy def pour tout un peuple dañ koy def pour askan wi yëpp comme combat bi warul nekk ñoom seen combat ñoom kese pour ñu gën a am doole ñoom pour ñu gën a mën a être influent il faut que askan wi nekk seen ginnaaw il faut que askan wi parfois ñoom bu ñu génnee di manifester wu ñu génn ñoom it ànd ak ñoom mais bu ñu toog rek xaar Guy Marius Sagna génn na jàpp nañ ko après ku si nekk nga koy ñaawul di ko métti acteurs yi nga xamante ni ñoom ak ñoo bokk Guy Marius Sagna xeex bi bu gars yi génnee ñoom it nañu génn ànd ak moom ci xeex bi je pense bien que loolu dafa nekk benn message boo xamante ni alerte boo xamante ni maa ngi ko doon yóbbante gars yi mais lu tax ñu jàpp Guy Marius Sagna nee nañ parce que dafa génn di ñaxtu pas génn di ñaxtu ba sax mais dafay propager mën na propager corona bi je sais pas rassemblement dañ koy tere je sais pas lu mu mënti doon mais dama déglu Guy Marius Sagna mu wax lu am solo sànq mu ni au moment où ñoom ñu ngi leen di tere marche au moment où ñoom ñu ngi leen di tere ñu manifester wu au moment où ñoom ñu ngi leen di tere ñu génn casse li nga xamante ne mooy seeraayu dund gi mais ñu ngi bàyyi nawetaan yi mais gars yi nawetaan yi mi ngi commencé na tàmbali na Sénégal te ku wax nawetaan wax supporter tey ku wax nawetaan tey wax quartier tey sa équipe buy football tey quartier bi ñëppay génn koñ bi kenn du des ñëppay dem te pourtant bàyyi nañ nawetaan yi mi ngi tàmbale mais léegi lu tax ñu mën a bàyyi nawetaan yi di tàmbale public bi di dem ci stade yi di seetaan yi même su fekkee ne public bi duñu dem ci stade di seetaan yi sax jour ñu ngi dem di football ji seen i staff dañuy ànd ak ñoom ak quelques ñi nga xamante ne ñoo nekk ci quartier bi mais lu tax ñu moo mën a accepter nawetaan mu am ci jamono boo xamante ne ñu ngi waxu troisième vague ñu ne léegi bu kenn manifesté wu ñu ne bu kenn manifesté wu loolu ci lan lañ ko teg au nom de quoi ñun Sénégal on est dans un pays de dictateur ñun Sénégal ndax royaume la ñu yor wala ñun démocratie bi nga xamante ni moom lañ doon nawee Sénégal dafa nekkatul wala dañoo bëgg a priver nit ñi li nga xamante ne mooy seen liberté mooy seen droit dund gi mënul cher ñun baadoolo yi ñun ñi nga xamante ne ñoo dëkk jóge ci banlieue bi soqe ko ci banlieue bi dund banlieue ñun mënuñu dund lu métti loolu noonu ngeen bëgg di ñu ci tegal li nga xamante ni mooy dund gu cher ba pare ngeen ne ñu noppi leen bu ngeen génn dugal xanaa loolu mooy dama lay rey te doo wax gars yi ku bëgg a dee wéeku te gars yi bu ñu génnee di ñaxtu ils ont leur droit c'est leur droit ils ont des raisons valables pour ñu génn ñaxtu parce que dund gi dafa cher. loolu la nekk des ministres des cadres des hauts fonctionnaires nekk seen luxe nga nekk seen confort bu tawee mbënd bi ñun ñooy dee ñun bu dund bi cher ñun ñoo koy yëg ngeen bëgg ñu ne yuuxu duñu génn loolu c'est impossible c'est inadmissible dans un pays comme le Sénégal c'est vraiment honteux Macky Sall barki démb dina jóge def soi-disant tournée économique wër Sénégal bi yëpp ak mbooloo bi ko doon topp ñëpp mais lu tax on n'avait pas dit à Macky Sall que yow waroo def tournée parce que dañoo nekk ci corona li ngay def li mën na propager coronavirus te ñu jóge ci tournée boobu noonu yàggul ñu dugg ci troisième vague ñu waxu troisième vague au Sénégal lan moo nekk ci ñaxtu lan moo nekk ci marche dara nekku ci nañu encadré ñi nga xamante ne ñooy marche même su fekkante ne 1000 personnes wala 1 million de personnes les forces de l'ordre sont là nañ leen encadré comme il se doit ñu teg leen ci yoon bi ñu leen war a teg gars yi génn def seen marche de toute façon mënuñu marche Guédiawaye bi yëpp wala mënuñu marche Sénégal bi yëpp point A la ñuy déparé dem terminer point B kon pour man loolu war ñu leen ko war a mën a bañal gars yi war ñu leen ko mën a bañal comme si le pays c'est en 2 poids 2 mesures wala nawetaan yi te ñu ne non xaaral ñu bàyyi nawetaan yi su ko defee booy yi nga xamante ne ñoom ñooy génn di manifester wu su ko defee booy yi nga xamante ne chaque fois ñoom ñooy toog naan dëkk bi dafa métti ñoom ñooy incarner yenn idéologie su ko defee ñoom ñu war a ñu passer seen temps ci nawetaan yi su ko defee léegi débat bi lépp durant toutes les vacances mooy nawetaan parce que xam nañu Sénégalais dafa bëgg nawetaan bokk na ci activité phare yi nga xamante ni jeunesse bi tey ci passer seen i temps durant les grandes vacances au Sénégal léegi nag ñu ni
man dama jàpp ne benn prétexte la sax ñu ne dañ leen bàyyi ñoom ñu nekk si nawetaan su ko defee ñu fàtte les problèmes économiques les problèmes politiques les problèmes yi nga xamante ni mooy le problème social bi nga xamante ni askan wi ñu ngi koy dund mais ça va pas passer ndax ñi nga xamante ni sonn nañ buñ si maaree rek te ñu génne dañuy wax ça va pas passer même su fekkente ne ni ñëpp ñu ngi dem ci nawetaan yi ñëpp ñu ngi divertir du tee sax bu ñu waree wax rek dañuy wax en tout cas dafa am loo xamante ni dans un gouvernement sérieux doo ko tig dafa am yoo xamante ni dans un pays sérieux avec des dirigeants sérieux doo ko tig bu ñu bañee nit ñi ñaxtu nañu wàññi li nga xamante ni mooy cher yi dund gi c'est l'unique et la seule solution gars yi de passage di bëgg ñëpp di cher ñëpp